Tidiane Lam yeew la fils de Serigne Ndiaye le 11 août ci arène nationale lay waaj digganteem ak Dab Daan Ablaye Jaxate li nga tëgg lan la ndeysaan Diender production xas-xas loo nañ ñoom ñaar ma ngay waaj a dugg ci open press ba ndeysaan la ilaha illallah ndeysaan mi ngi noonu moom vite fait taa ngi noonu moom yeewee ngi nii yow Ama Baldé la ndeysaan tey king nga ngi noonu laa ilaaha illallah jëlal ma king ndeysaan ki nga ngi noonu ñaari junni la joxe ngir jàppale vite fait laa ilaaha illallah yëkkati na 10 000 jox vite fait ndeysaan deretam moo yëngu mi ngi noonu tey 100% jaxaay bi laa gis ndeysaan ki nga ngi noonu ndeysaan coach su école de lutte Boy Seye wala président écurie Boy Seye waaye tey kay xàmmeewul écurie 100% jaxaay bi lañ fi gis ndeysaan vite fait ngi noonu ndeysaan ndeysaan tous baa ngi noonu vite fait fils de Serigne Ndiaye mbokk yi rendez-vous le 11 août di dimanche ci arène nationale grand combat bi dox ci diggante Tony Junior ak Tonnerre Petit Baye Fall Boy Baldé waaye vite fait mi dina fa dajeek Dab Daan ndeysaan ndeysaan Boy Seye dégg noonu
ndeysaan Ama bu Malika ngi noonu waaw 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 Ama Ama bu Malika moo jàll léegi waaye maa ngi seen Boy Seye 2 le lion de Kër Massar doomu Kër Massar ak Jaxaay la ndeysaan Fass baa ngi noonu ndeysaan këg ki nga ngi noonu ànd ak moom ndeysaan waaye Sall Ngaara ngi ne ak Ama bu Malika Baara ngi noonu ndeysaan 100% Jaxaay laa fi gis tey waaye Jaxaay génn nañ ndeysaan ci lébu ya vite fait Fils de Serigne Ndiaye la ilaha illallah lay bañ gën waay ndeysaan bit fee ngi noonu Fils de Serigne Ndiaye waaye kenn du bañ géwël ndeysaan waaw waaw Sall Ngaara ngi noonu ndeysaan Sall Ngaara ngi noonu ndeysaan waaw
Boy Seye 2 gi noonu Poulain Bara waaw waaw Boy Seye 2 waaw waaw le lion de Keur Massar ndeysaan waaw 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 Sokh ngi noonu ndeysaan Sokh ngi noonu ndeysaan waaw Sokh bu Jaxaay moom it mbër la champion la waaw Sokh ngi noonu ndeysaan c'est un grand champion waaw waaw doomu Jaxaay la ne ko lamb bàyyi xel waaw waaw jël woo kap bi waaw waaw ndeysaan c'est un grand champion Bac Seras a ngi noonu Bac Seras bu Jaxaay moom it champion la ndeysaan waaw waaw Bac Seras ndeysaan yaakaar naa ne ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak ñu war a jàkkaarloog moom mu war a jàkkaarloog li nga xam ne moom moo di presse bi doon def li nga xam ne moo di open presse jëm ci le 11 digganteem ak Dab Daan mu nekk combat boo xam te ni nag combat bu doy waar la nga gis Jaxaay gépp génn ñëw soutenir ko nga gis yenn mbër yeeg yu ci bëree bëri ñëw soutenir ko ak ku ci mel ni Côte Soubar ak ñeneen ñi si xam ne ñoo nekk ci ginnaaw ak kii ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yaakaar naa ne diggante Jaxaay ak Keur Massar kon dafay wan ne benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar boo xoolee taxawaay bi ñu am taxawaay bi Côte Souy am taxawaay bi mbër yi am nga xam ne Jaxaay ak Keur Massar benn bopp la kenn mënu koo xam ñaar waaye nag vite fait daa jëm ci combat bu doy waar digganteem ak Dab Daan Dab Daan nag nekk mbër moo xam te ni mbër mu doy waar la mbër mu doy waar lool Dab Daan vite fait ana lan ngay wax waa Jaxaay ana lan ngay wax sa adversaire di Dab Daan. waaw di leen nuyu ñoom ñëpp di wax onze billah bismillah inna waani yàlla jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jaaraama maam Seera Fall ginnaaw bañ sant yàlla julli yonent bi di sant sumay ñaari waajur di samay waajuru ndigg di sant sama waajur ru Sëñ Abdou Lahad Mbacké borom leer ñu ngi koy sant di ko ñaanal jàmm bu baax di sant waa Jaxaay gépp Jaxaay 1 Jaxaay 2 cité gendarmerie 12B 11B Keur Massar Alaaji Paate xam nga 19 21 bàyyi ñu kenn rawatina sama koñ 17 waaw di sant mag ñi di sant ndaw ñi di sant ñëpp gis naa ni ñu ma taxawoo waaw gis naa ni ñu ma taxawoo bu baax a baax a baax Jaxaay gépp aw ma seen fay di sant écuries yi nga xam ne moo wër Keur Massar Jaxaay Alaaji Paate di sant écuries yëpp écurie bu ne maa ngi fay dem di la sant bu baax a baax a baax di la gërëm gis nañ taxaw bi di leen woo aussi si combat bi ñu jàpp si bu baax a baax Côte Sou King di ko sant bu baax a baax a baax Baara Boy Seye 2 bàyyi seen yite yëpp Sokh Mama Lamine ñëpp waaw ñi ñëw ak ñi ñëwul comprendre nañ ñëpp xam nga jot amul temps amul waaw ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bépp mbër bi nga xam ne mi ngi yeewoo Jaxaay ñoo xam ñu gis la moo xam ne gisuñu la ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax gis nañ yéene yi bu baax a baax gis nañ lépp ñu ngi sant ñëpp jërëjëf dinañ ñëw ci sant yi nga jëm ci bis boo xam te ni bis bu doy waar na di la 11 dimanche nga war a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Dab Daan ana lan nga koy wax waaw Dab Daan amul lenn lu ma koy wax waaj naa ànd ak samay mbokk waaj naa ànd ak samay am di jàmm
waaj naa li ma waajee yeneen combat yi laa waajee combat bi di ñaan suñu borom yóbbuñu see jàmm maa ngi si ndam lu rëy. Dab Daan jiitu la ci làmb ñu ne moom moo la ëpp expérience bis bi fu mu toll vite fait. expérience amul si làmb gën a muus la gën a bëgg li ngay def te xam naa ne man wóor na ma biir na ma ne maa ko gën a bëgg làmb bi. yow mi waaw di ñaan yàlla yóbbuñu see jàmm rek waaw buñ si yàlla yóbboo jàmm lépp loo xam ne moo gën si man suñu borom defal ma ko ci bis bi si kàttanu suñu borom. ku xam vite fait xam ne dafay xeex ba xam le 11 mën nañu xaar nga xeex ak ki nga xam ne moom moo di Dab Daan. waxoon naa leen ko man lépp laay indi ñëwuma di bëri naan damay indi xeex wala damay indi bëri su ma ñëwee arène nationale lépp laay indi damay indi xeex damay indi bëri su ma ñëwee si làmb ji bu fekkee xeex moo fa war ñu xeex bu dee bëri la moo fa war ñu bëri waaw. Njaga ko am gantara ni lii sax may def war ma ko woon def ndax acca Njaga. waaw ba tey ñu ngi nuyu assistance bi. Bakar ñi ngi rafetlu liggéey bi. sa bo yow boo nekkee fi rek mel na ni ñu ngi fi. vite fait ñu gis tey nga woote. ñu gis écurie ak école de lutte yi nekk biir Jaxaay yëpp daal di ñëw taxaw sa ginnaaw. mel ni combat bi am na dayo boo xamante ni nii war na la mën a apporter dara ci suuru làmb ja. est-ce que pression bi la waat Jaxaay teg du diis bu arbitre sifflé sa diggante ak sa adversaire ndax gis naa fi King gis naa fi Gaar Baara gis naa fi Boy Sey ak ñeneen ñi fi teew ñëpp. yaakaar naa loolu damay yokk jom ñaax la rek mais waruma teg pression parce que ngay def xewle ñëw woo ñëpp ñëw loolu ñaax laa ko jàppee mais du pression day tax su ma doon def benn ma def fukk parce que ay magum yàlla am jëm bàyyi seen yitte yëpp ñëw jàppale ma si bis bi dooleel ma waaw comme ñooñu aw ma seen fay comme ni ma la ko waxee di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp Seer Seck mii si des gendarmerie dëkk di ko sant bu baax a baax waa koñ bi waa Jaxaay amuñu fayam parce que gis nañ jàppale bu baax a baax amuñu fayam ñu ngi koy sant bu baax di sant waa Jaxaay gépp mooy li ma la wax rek làmb ji moom incha allahu rabbi si kàttan suñu borom nañ ko daan defee rek lañ koy defee incha allah amuñu si pression amuñu si dara ñooy xale ñoo war a bëre si li ñu war a daal incha allah ci bis bi nañ ko def ci kàttanu yàlla. mais combat bi njëkkoon na taxaw ñu dem ba ne daanaka yegg si na sa adversaire am blessure. préparation boobu ak préparation bii lan mooy seen différence parce que bii Ablaye Diakhaté ak waa Jender production ñoo ne amateurs yi ñoo doon laajte vite fait ak Dab Daan ak lu mën a xew yéen ñaar da ngeen di bëre waaye sa adversaire nee na avant combat bi di taxaw xawoon na tagga témbe ci yow kon am na la doon bàyyi xel ci moom. non pas tagga témbe sax parce que boo xoolee damaa bëre sama combat ak moom dafa taxaw combat bi yàqu ma dem bëre waat grand combat si diggante bi daan comme la taxoon ma jël ko la taxoon ma bëggoon koo jël comme bu ma koy jëlaat parce que marqué naa benn pas su ma koy jëlaat xaalis mooy tax ma jël ko waaw noonu la demee loolu taxoon affaire yi xaw a yeex mais suñu borom dinañ ci xéewal ba combat bi taxaw na incha allahu rabbi si kàttanu suñu borom li ñu war a def lépp nañ ko def daal bàyyi lépp si loxoy suñu borom. luy différence ñaari préparation yu bëlëg bi. waaw man jàpp naa ne préparation bi sax moo gën boobu waaw préparation bi moo gën boobu fuuf man xam naa loolu. ñu gis vite fait ci préparation bi xeex bi da nga ko favoriser ba mu ëpp ba xam bu bis ba da nga nar a xeex wala. déggoo li ma la wax lépp lu mu laaj rek incha allah bu laajee xeex ñu xeex bu laajee bëre ñu bëre waaw comme ni ko booy waxee bu laajee bëre suñu wax ñu indi ko incha allah. grand contre petit xew rek lañ bëgg. grand contre petit xew diggante mag ak xale nga gis li fi jot a xam yëpp ak lan nga ci vite fait jàngat ci grand contre petit yi jot a xew. waaw wax naa ko keroog signature bi Mourou Mbaye dana grand contre petit mag ñi ñoo daan xale yi ma ne ko man du ma xale yooyu parce que man entraîné naa loo xam ne nii te ñi may àndal nii am nañ xel muy coach Baara sama papa King xam nga waa Jaxaay gépp coach Yoro def nañ sama bopp loo xam ne nii mooy li ma entraîné dama ko war a ñëw wane amul lenn loo xam ne dama koy xalaat barke Serigne Fallou wala ma koy nelawaale wala may tëdd lenn benn pression di ne sama bopp bi amul. taxawaay sama premier combat ba léegi amul benn yoon may dem lambu di pressionné wala may am amul aw ma dut boobu amul lu mel leen lu may xalaat si làmb si kattanu suñu borom su ma demee damay def li may def si kattanu suñu borom maay xeex incha allahu rabi bu ko laajee ma bëree bu ko laajee bu daan ma jàpp daan ñibbi si loolu laa gëm gaw ma daan laa gëm xale laa damaa ne si yoon maa ngi lay fay ni yooyu bari na ma dem ci Dab Daan ma def ak moom émission. ma ne ko vite fait sa diggante ak moom mu ne ma arbitre sifflé nee na nit ñi nag amam loo xamante ne dañ la koo wax di la nax maanaam lamb ji li nga wax na nga ko jëfe arbitre bu sifflé da nga dëgg ci ngi taw wut si ko ndax boo ko wut si wul moom day ñëw boo ñëwee day ñëw boo ñëwul doo ñëw. dégg nga Dab Daan matu 7 combats la am 7 combats 7 victoires musuma bëre 3 minutes musuma arrièreal mbër
doon yeral dab daan barke Seydina Mohamed si kattanu suñu borom incha allahu rabbi waxuma pour stratégie pour dara bu arbitre bi soufflé ma def li ma war a def pare ci kawam laa jëm billahi wallahi taalaahi mais nee na combat bi dafa mel ni mooy premier combat ndax dafa am ay wax yoo xam ne danga ko ci wax man doomi mbër laa moom nee na du doomi mbër waaye bu biir Spa la fay neex moo koy def maanaam day xeex seeg yow. ay affaire de doomu mbër yëpp ay deuxième pour man ay affaire de doomu mbër parce que gis nañ fi ñoo xam ne ñoo téye làmb gi te ñu ay doomu mbër bu sa papa doonee mbër te entraîné woo mënoo bëree doo daan kenn ñaata doomu mbër lañ fi gis ñuy bëri ñu leen daan psychologique boobu nañ ko jël génne ko fële du doomu mbër bi mooy bëree vite fait en tant que mbër entraîné am doole mooy ñëw bëre si man jëluma ay affaire la ay doomu mbër ay affaire yooyu teg na leen si kattanu suñu borom li ma doon wax démb ak bërki démb damaa jàpp ne man sama morom laay bëreel bu toll si diggu doole am doole entraîné def li mu war a def lépp billaahi wallaahi taalaahi li ma def si làmb ji mosuma ko def si làmb barke Seydina Muhammad waaw comme day neex loolu njar ndem la incha allahu rabbi si kattanu suñu borom ma taxaw dëggal boppam ma taxaw dëggal sama bopp ñu xeex bëre amateur yi kontaan waaw ma jàpp ko daan ko dem ñibbi daan dab daan fan la mën a yóbbu ci làmb waaw daan dab daan amaana sax ñu ngi ma doon wax ay adversaires yoo xam ne ni maa ngi dégg ma daf ma may chance mais billaahi ñu ngi ma doon wax ay adversaires yoo xam ne ni ñoo gën dab daan lañ ma ci fay ñu ko sax sama combat ma ak dab daan te dama ko rejeté pour bëreeg moom waaw ay affaire da am chance ay may chance affaire yooyu amu fi làmb la rek làmb moo ñu boole parce que bu fekkoon bu xale bu ndaw ñëwoon na ko kaañ bëre du bëreeg moom damaa def li ma war a def ñëw mu jël ma ñu bëre làmb moo ñu boole dañuy bëre ma ak moom te si kattanu suñu borom ñi ngi ñaan suñu borom may ñu ndam lu rëy ñu ñëw feete ko jaxaay ak Kër Massar nee na retouram ci yow la koy marqué empreinte retouram am na wax yoo xam ne bu ko nit di wax sax yéen a war a xam ne kii li muy wax nanguwu ko man mënu maa nekk sama digg làmb suñ borom dimbali ma du sama mën-mën du sama dara dimbalu suñu borom ma ñafe di rampe ba egsi fii amaana nag suñ borom mooy maye ndam quoi lépp lu ma war a def du ma si bàyyi virgule lépp lu ma doon def benn dama koy def incha allahu rabbi di ñaan suñu borom maye ñu ndam nag yàllaa ko yor mais lépp lu ñu war a def pour am ndam si kàttanu suñu borom lañ doon def dañ koy yokk pour am ndam te gëm nañ ne incha allahu rabbi dinañ am ndam parce que ndam moo ñu jig taxawaayu Père Serigne Ndiaye ci làmb ji waaw comme ni mu doon taxawee rek comme ni mu doon taxawee sama papa damaa jël jébal ma ñii moom boo waxee mu ne man du ma sax entraîné waaw des fois nag di def ay réglage ay boxe affaire mais baaraa ngi nii king coach si yoro waaw aw ma seen fay dañ siy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw comme man amul lenn lu may ragal man nee naa li mbëri di uti di ko jàngi di ko fay man lépp dama ko fekk fii baaraa ngi nii coach ngi nii waaw ñëpp comme man aw ma lenn loo xam ne nii dama koy uti waaw. am na loolu waxoon sa combat bi passé. li yàlla may woon bu ko nanguwut incha allahu rabbi dama koy dóor mu daanu. mobilisation bi yoon day yokk. yow gis nga sa bopp déggoo li ma la wax de incha allahu rabbi li yàlla may woon bu ko nanguwut dama koy dóor mu daanu. dañ maa bañ a wax loo sax dañ ma bul wax mais damaa bëgg rek mu nekk waaw. incha allahu rabbi li yàlla maye woon bu ko nanguwul dama koy dóor mu daanu. gisaguma kenn Sayer Seck mii rek laa gis mu jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax Abdou Fall jàpp na si bu baax Abou taalibe Serigne Saliou may na ma ay tiset doomam dafa maa bëgg Saliou di ko sant bu baax jàpp na si làmb ji bu baax am na ñoo xam ne sax amaana bëgguñu def nit leen tudd ak yooyu di ko sant bu baax Sayer Seck mi aw ma fayam ñëw na ba sama kër fekk ma ba làmb ji gën a cat yëgati xaalis bu bari jox ma dem préparé aw ma fayam di sant nag waa Jaxaay gépp di woo Xaadim Kanji moom kooku loolu ay ñëw ak ñooñu kooku seqatuñu ay affaire de production ñëwagut ñooñu sequñu ay affaire de ñëw Ahmed Dramé ñëwagut ñooñu sequñu ay affaire de ñëw Ahmed Dramé Xaadim Kanji production waaw Kébé Kanji waa famille Kanji yëpp aw ma seen fay bi ma dellee toll entraînement dañu ma damaa lay gëndal moto sama téléphone yàqu barke Serigne Touba Mbacke mu yónnee ne ma ñëwal nga jël si téléphone ma ñëw mu gëndal ma téléphone bu cher ñooñu aw ma seen fay du question ay lamb ak ay nii Xaadim Kanji lamb boolewu ma ak moom sama xarit la sama lépp la waaw amaana sax li ma magee bëriwul mais suñ borom moo ñu boole daal waaw Sayer Seck di ko santaat bu baax a baax a baax a baax waa Jaxaay di woo autorité yi Moussa Niang ñi ngi lay woo gisuñu la Ngañ ñi ngi lay woo gisuñu la Abdou Aziz Diané nee dina si jàpp Birama Niang ñi ngi lay woo ba léegi gisaguñ la waaw di sant nag ñi ma jàppale ñëpp sama waa dëkk waa Mexey Lambaay waaw sama booy nekk États-Unis Fallou El Capo Lamine Guène di ko woo ñëwul Mor Gueye waa États-Unis Justo borom Espagne sama papa Mam Góor waaw Italie mafia Agrigento Italie mafia Agrigento bi yëpp sama papa yi nekk foofu dagale nañ xaalis bu bëri jàpp si combat bi waa Agrigento yëpp Italie maa ngi leen di sant bu baax a baax sama papa Abdou
waaw Papis ñoom ñëpp dagal nañ xaalis bu bëri wax dëgg yàlla jàpp si bu baax a baax aw ma seen fay di sant waa Meexey waa Lambaay ASC jàmm bi Bawol Bawol yi Double Dof dafa ama bu Sambeen ñu ngi koy woo bu baax a baax amuñu fayam jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax King Baara xam nga Boy Sey 2 mbëri ay ñoom yooleeg ama bu Malika xam nga soq bu jaxaay Mama Lamine ñëpp képp kuy mbër Mbay Sey 2 mënuma lim ñëpp ku waa Mor Kilo ñëpp mënuma lim ñëpp Issa Mara ñëpp gaa yëpp mënuma lim kii bàyyi kii quoi mais ñi ngi sant ñëpp képp kuy mbër takk jaxaay fi ngemb ñi ngi lay sant bu baax a baax gis nañ taxaw yéeg lépp méta du ma ko sant kooku surtout maa ngi may affaire ay santante kii du ma ko sant daal càmmañ la ak daal di joor boo solee bi ASC jaxaay bi yëpp ñi ngi waaj làmb ji leen woo si combat bi booy dawal ko di sereer yi bàyyi ñu kenn ñëpp aara ñu ngi koy sedd bu baax a baax Seer Seck bëgg naa nga jox ko mu sànni si ay kàddu parce que nit ko bu baax ba ñoom lañ ma jox fukki pàkk yeeg ñaar yëpp pàkk bi képp ku bawal bool dem naa pàkk Lambaay dem naa pàkk cinéma Thiaroye dem naa pàkk pàkk bi non Fass Mbao pàkk weñ yi waaw jàpp nañ si bu baax bawal bawal yëpp daal mënuma lim ñëpp ay ca Saer waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen jaar bu baax di remercier vite fait également si invitation bi kaddu seede yi mu jël teg ko si sama kaw na wax dëgg yàlla nee na jàppale nga ko de waaw mais defuñ dara wax dëgg yàlla suñ doole yem rek lañ def xëy na nag moom kawe na ci moom mais wax dëgg yàlla man pour man loolu dara parce que ku xam mbër ku xam le monde sportif xam li mu laaj ci ay performance condition man pour man foofu la ñu ko war a teg te incha allah lu ñu suñu borom gën a kattanal lu ñu may incha allah dinañ ko jàppale. te di ko la 11 mën nañ la xaar nga ñëwee sat waaw yàlla baax na incha allah yàlla baax na. yàlla baax na jërëjëf ana lan ngay wax commune Jaxaay. waaw di leen woo ñoom ñëpp rek ñu jàppale seen doom nga xam ne commune bi ñun ñoo ko bokk Kër Massar aussi ñu ñoo ko bokk le département donc nañ ñëw jàppale ko te xam ne incha allah on a en face de nous le futur roi des arènes. jërëjëf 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 Moussa Faye ñëpp rendez-vous le 11 août waaw Ablaye Diakhaté nee ko mu pare def lépp Diender production ñu ngi ñëw incha allah bu ñu ñëwee rek da nga xam ne vite fait ñëw na ma fi amoon